live xoolal di wax maa ko tere Awoush Kitty moom am lu ma yónnee duma ci ñëwagum de duma ci ñëwagum Awoush Kitty borom Dubaay woo na ma téléphone barki alquraanu karim falaamu ma dara daf ma ko yónnee directement tooñu ma de dañ maa tooñ te man sama guerre balay neex ñu tooñ ma man du ma xëy di wër di tooñaate damay toog ba ñu tooñ ma ki ma tooñ ma toj data ndayam ba mu mokk su ma ci waree def jumbo def ci jumbo oromasi lu ma xalaat dugal ko ci sa data nday bi déglu leen borom juróom ñetti rasta yow amati nga jom dugati nga ci man bàyyi sama employé bi ngay xas génnal ci moom ak sa juróom ñaari rasta dangaa ñàkk jom heure boo fayee boo ñëwee ñun ngay taaroo ko ñàkk nga jom torop mandé ci nga rek boo mandatee nit ñi duñu amati jàmm nee na jali góor la ba pare xale yi dugg ci commentaire jali naan ko dinañ la taal di nga génn Sénégal ndax yow góor nga kii sëy ba am ñaari doomam xanaa góor du am doom jali bu doon man maa yow da ngay sol slip photo wax nga bàyyi leen dugal ko ci internet ko commencé 15 000 mais gars yi lu 15 000 de chéri xam ngeen moo ma tooñ mais man restriction bi yiñ ma defal ba léegi dañul dama war a couper live bi taalaat ko wala lu ma war a def tapote leen ndayu live bi lan laa war a def gars yi tapote leen ndayu live bi tapote leen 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 live bi ku ko tapatewul yàlla na nga xëy gën a àdduna wala sa yaay gën a àdduna ñu jaale la ku tapatewul loo yaakaar yàlla na tas Mame Ndiaye kuy xuloog moom dangay am ay ñu lay tapotel ku teppi la fal ndayam la xam nga li nga def yaa ko tey dugguma ci yow dama laa yërëm Mame Ndiaye amatoo xarit amoo àndandoo kenn xeexalu la kenn jàppalewu la nga sonn nga wéet copine sax amoo ko maanaam copine bu jigéen nii quoi amoo ko ñépp la bàyyi parce que wéroo psychopathe nga xam nga psychopathe nga yow psychopathe bu wërsëg dab doomaraam ji maa la wax juróom-ñaari rasta laa yore kan moo la wax loolu kan moo la wax loolu non day wër di tooñ man awma jot jamono bii ñépp xam nañ ne man awma temps mais di nga tax yow ma demander man vacances spéciales yow li la maman vulgaire def maman vulgaire ñëpp la naqari maman vulgaire def la barki Demba Ndiaye téegal sa ndey ba nga fay nga dem ba Fayland toog fa Fayland nga dem nga toog rangele lem ba mu ron nga toog ci maman vulgaire maison joojo gëloo gi teral nelaw tamit mënutoo nelaw nga stressé àddina wan la ginnaaw kenn waxatul ci yow kenn tafu la kenn bëggul sax dugg say wax ñépp dañ la bërgël parce que da nga naagu àddina boo naagoo da ngay daagu boo daagoo ñu romba la maam gën ngaa jaayoo saram ndayam say produit danga koy stockage jaayoo dara danga maa fekk ma sonn 4 heures laa yeewu doomu saram ndayam yi nelawoo sax yow fajar ku ne di ma yónnee vidéo yi
ndax wax ju rëy ji ma ci waxal sama yaay mu ngi Sénégal amul TikTok gaa mais nit mën na ko dégg ñëw wax ko ne ko Mame Ndiaye nee na sa doom ji Soko dafay naan sàngara li ma gën a bañ moo nga ma tuumaal muy naan sàngara xam nga ay ñetti rasa nga am ñeenti rasa kattuma ndeyam géem loolu parce que xam naa ni ay ambiance la nii mais saraxas day fëq ndab liñ ma tuumaal nga saaga woon ma ay ndey moo ma ko gënal danga maa tuumaal lu ma gën a bañ muy sàngara tuumaal nga as gor ma judd fi ma war a juddoo màgg fi ma war a màggee ñu yar ma def ci man diine xam li yàlla wax ci sàngara nga taxaw ne man maa koy def man dama koy naan quoi ci doomu jàmbur ci papay jàmbur ci jëkkëru jàmbur su ma la laajoon lu ci yàlla wax wala lu ci yonent bu wax ci naan sàngara dooma ko wax te man xam naa ko kullu surbin ashkara fa huwa xaraamun kullu surbin bépp naan askara buy mànduloo waate fa huwa loolee xaraamun dafa xaraam tifaaxan xanaa sa baay mooy naan sàngara ma ni sa ndey mooy naan sàngara sa yaay Mariama Traoré moo daan dem ba Mauritanie Maramba sa yaay moo ko miin Mauritanie Maramba bu ngeen ko déggee mooy ponti ca Mauritanie Maramba sa yaay ko dégg yow amoo la motif de waaye sa yaay am na ko kon da nga war a moytu tooñ nga war a moytu tooñ te man sama xol bi dafa tuuti nag man danga may tooñ nii rek xam nga mënoon naa mer nii pokoleeru génnee sa la motifu yaay awuskiti moom ko yónnee bu ko weddee na tàllaay fam billaahi wallaahi wa tallaahi xam nga jigéen ñi dangay ànd ak ñoom di leen suturaal te ñoom duñu suturaal seen bopp vidéo bi ma ko awuskiti waxee gëwuma ko mais maa ci gis Mariama Traoré man maa ko ci gis nii jaxran muy jàmb nga taxaw ci dëkku réew mi di ma jiiñ màndikat tegoo ko fenn lu dul bëgg yéegal sa life bëgg ambiance ak say ñi lay seetaan doomeram ji taxaw sa ginnaaw naan day màndi lu mu la wax rek nga wax ma ko yow li nga ma doon wax sax waxoo ma ko pour yow sa idée boobu gis nga xoolal dugal nañ la nag ci gaalu yamb te pourtant jamono bi ma waali di woyal Saragossa rek jamono jooju rek mag lay defal vidéo loolu yàggul ma lay xeexal ci Mama Vulgaire ni mu la toroxalee ma lay xeexal jooja gëlaw ñëw téegal sa ndey ma lay xeexal man ngay wax maa am juróom-ñetti rassa man mii am ay juróom-ñetti rassa moo gën am jëkkër ba noppi am sa xale bu góor bu lay tur taj yaa fi am jëkkër am far fu sa far la booy tukki moom ngay yóbbaale Mame Ndiaye ñaata yoon nga sëy tas xanaa yaay caga savon xanaa yow yaay caga savon ñaata yoon nga sëy tas sëyaat tas da ngay sëy di tas doo sëykat sa data bu tuuti weddi ko sa data bu ndaw doomu xaraam bu ma sonnalu woon téegal sa ndey mais dinaa tijji ligne bi ñu ñëw wax la sa bopp mani sa bajo bu tuuti doomu xaraam
ween yu rëy sax amoo ko da ngay jël ay sagar di katt ndeyam di ko dugal fii si sa ay këyit di ko yëkkati caga bi doo rus xulóog Mami Jallow di ko xas te Mami Jallow moo la gën yow ngay kënz Mami Jallow am na jëkkër ma ngay sëyoo kenn kattu la yaay katt sa bopp tuuti bajo boo jugee jël sa kooy vivre d'or boobu di ko ci du xas ñàkk nday jom amoo fulla amoo fayda ba pare et puis yow da nga xeewi dégg naa la nga naan Khadim Temps dafa xeewi yow Khadim Temps xeewi na gaa mais yow ku la gën a xeewi yow mi doon taal sa live di am ay 70 000 vues 64 000 vues yow mi daan am ay 2000 man mosuma am man 21 000 vues man waruma loolu te pourtant maa ngi ak arme boo xamante ni bu ma taxawoon léegi ne dama koy dugal dama koy wan gars yi ñépp fi daje ndax Awouskity yi jox na ma sa lëmati fu yaay maa ko gis nii jaaxlaan samay bët man dama waxantu Mame Ndiaye ba léegi yaa ngi ak sama numéro dofoo jinne jàpp la yaa ngi may dégg keroog bi fi sama yaay duggee tari ba xara ba naasi 2 heures de temps maag yow wax nañ ko téléphone foogoon naa ne dooma ma sa tooñati si àddina mais da nga ñàkk jom yow amoo jom woo ma appel vidéo comme ni nga ma daan woowee ma partagé écran wan la sa la motifu yaay yow war nga dugg ci man gars yi tapatal leen ma live bi ngeen def good live waay kii war est-ce que war maam est-ce que war na am jom du dugg ci man lii juróom-ñaar la lii juróom-ñett la lii juróom-ñett la lii juróom-ñett la xaar damay katt ndayu lii sax gis nga man yi fi katt ndayam yi laa fi gën a kattan lu fal ndayam bañ waaw yi fi katt ndayam yi moom kenn du ma duulal ci pénc nga ni man juróom-ñetti rasta laa yor Mame Ndiaye Savon li ñaata la lii ñaata la konteel doomu sarem ndayam ji mënoo fexe ba xam ñaata la 1 2 3 4 rasta du daaw a géej ñeenti rasta nga waxoon li des yëpp ñaata la li des yëpp nu mu bëri ñeenti rasta juróom lii mosuma ko def juróom benn lii du juróom benn rasta 6 rasta nekkul nii sama kaw ma téeg 6 rasta 6 lii du juróom lii du 7 8 non xaaral nu ma ko compté baaxul 1 rasta Mame Ndiaye Savon 2 rasta 3 rasta 4 rasta yéenay seede de 5 rasta yéenay seede nga ne man samay cokk daa béjjaaw lii de du béjjaaw ay kii la mooy sama mbàjj mi li may sàngoo moo ciy takk léeg-léeg lii ñaata laa wax 6 1 2 3 4 5 6 rasta 7 rasta 8 rasta lii du juróom-ñaar ya kon 14 nday fen doo dul kat lii du juróom-ñaar lii ma téye nii du juróom-ñaar lii du juróom-ñaar lii du juróom-ñaar léegi lii ñaata la léegi lii du juróom-ñaar doomu xaraam ji loo ma sa wax ay dul la heureusement ba ren sosoloo ma sokoo waaw day fanaan ci mbedd yi day tamaamaru ndax xam nga ni man nooba laa ñaata yoon nga ma woo yow xaaju guddi appel vidéo loo ma daan fekk may def dama ne Mame Ndiaye bi nga ma daan woo appel vidéo ay xaaju guddi 4 heures du matin 5 heures du matin lu ma daan fekk man Sokono stress ma koy def sa data bu forox sa lëf lu tuuti wat say cokk mu maase sax manoo ko liggéeyu jigéen manoo ci lëfal ndayam sa ween yu tuuti ba katta ndayam ñàkk ak jom nga ni man damay màndi man dinaa xam li yàlla wax ci sàngara ma koy def man boo ma xoolee nii man yor naa image u màndikat
baadu rasta yi ma yor nii baadu sama rasta yi moo tax nga foog ne damay màndi wala damay tux ay yàmba yow ku katta sa ndey nga jël kat ñépp bàyyi la nga xeew wi amatoo xarit nga stressé këru jàmbur ji nga teg ci bët amoo kër bu ñu mën a wane amoo kër kat sa ndey mën a luye angal bu ne nga luye ko doomu xaraam këru jooja gëloo gi moo tax nelawoo sa nawle ñëw liggéey boole patt romba la roppi la sa xol bi mënu ko supporter maam yow da nga bëgg di am keneen du am ñépp a ngi am nag yow amoo loo yor jooja gëlaw immigré këram maam nga fay dem ba fay land toog fa kenn seetaanatu la ñépp jooja gëlaw la ñuy seetaan ak mama roxu ak mama vulgaire man TikTok bi dama ciy ambiance nii rek mais boo ma tooñee yow duma toj sa data nday tey suba laay Dakar sa nday déedéet ginnaaw suba laay dëgg sa nday su ma kettee sa nday ginnaaw suba 4 jours laa ciy teg damay jël feet vacances bu yaatu maa ngi sa kaw dëgg sa nday dëggaale ndayu say employé ma kettaale seen nday man du ma olita de man du ma olita man du ma ay maman vulgaire man sa lëmatifu yaay laay génnee awuskiti mi ma ko jox su ma ñaanee sax du ma bàyyi na nga génnaat wax ci man